أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات آمين يا رب العالمين barkeb Sëriñ Fallu bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw hasbala ak basmala noo ngi hamdala tey wéeru ci xawqala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam di ñaanal suñuy way jur njéggal gu ànd ak yërmande suñu borom tabaraka wa taala tey fas yéene tàmbali liggéey boo xam ne mbooloo mi séq fondation Serigne Bassirou Mbacké ñoo ko sàkku ci nun te def ko ci ndigalul Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy njiital fondation bi yàlla na ko yàgg a jiite amin ci barke borom Touba liggéey bi nag moo di téere bi Serigne Bassirou liggéey ci dundug Serigne Touba tudde ko Minanul Baaxil Xadim ci melow dundug Seyxul Xadim xam ngeen ne Serigne Moustapha firil woon na ko ci wolof ngir bëgg ku fer ijji rek man cee jariñu mu di yéene ju rëy ju kenn xamul lum toll ba mu demee ba xalaat ne mën naa gën a yaatu loolu ci la jox ndigal fondation bi ñu giseeg man Omar Kane Balla Aysa moom Serigne Fallu nu jéem ko def ci ay band su ko defee muy njariñ lu yaatu lu mën a wër fu ne ma di leen xamal ne téere bi nag yemul ci xamle dundug Serigne Touba rek ndax lépp lu nit war a xam ba mu jaral ko jóg di ko wuti téere bi indi na ko noo ngi ñaan ci yàlla mu def ko liggéey bu sell bu barkeel boo xam ne dana doon sababu texe ñeel suñuy way jur te yàlla may nu ci fan wu gudd ak wér gi yaram nu bokk kook ki nu koy jàngloo ak ñi koy déglu ci barkeb Sëriñ Fallu kon nu jublu ci liggéey bi boo yow mi yor téere bi boo ubbee rek di nga gis ndamal téere bi te moo di Minanul Baaxil Xadim fii siirati Seyxil Xadim jusul awal boo ubbi waatee di nga gis nataalub Seyxuna Muhammadul Basiir al Mbakki yu mi nga xam ne moo liggéey téere bi mi ngi gane jamono 1895 mi ngi wàcc ab liggéey 1966 yàlla yàgga dollee jariñ ci barkeem boo ubbi waatee gis kalimatum minan naasixi nga xam ne ñi firi téere bi ñoo ko liggéey mu wax ne bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi téere bi mooy Minanul Baaxil Xadim Seyxuna Muhammadul Basiir al Mbakkiyu moo ko taalif di ci xamle melow dundug Seyxuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu muy téere bu yaatu bu ëmb lu bari bu mat sëkk boo xam ne bàyyiwul dara lu waree sa xam ci dundam gu barkeel ga te itam ngir bëgg ak jariñoom gën a jàppandi moo tax ba doomam ji taxaw gannaawam dib taalubeem di roy téefam laxasaayu fas yéene matal ay naalam yépp muy Seyxi Muhammadul Mustafa ibnu Seydil Basiir yi yitteem jépp mu jëme ko ci leeral ko ci waxi wolof ngir bëgg ku fer iji rek man cee jariñu kon nag ki koy jàng na xam ne lu mu ci gis muy lu leerul fi moom mi ngi jóge ci ñi ko doon firi waaye du ci téere bi war naa xam itam ne ñaari taalibe ñoo ko séq kenn ka mooy Serigne Malick Dieng rahmatullahi alayhi nekkoon Jurbel di murit bu baax bu ñëpp gërëm ab taxawaayam ci yoon wi ak ci diine ji moom moomu nag moo firi li tàmbalee ci xatum téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ba ci xatum juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett li ci des it muy njaal benn gi ak mujj gi moom benn taalibe moo ci doon jéem yàlla nangu lépp te def ko muy liggéey bu sell boo xam ne dana nu may nun ñépp ngërëmal ki ñu ko taalif ci moom ak ki ko taalif ak ki ko firilu ci darajaay Seyxuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wa nafaxanaa bi barakaatihi amin ya rabbal alamin lii mooy buntu yi nekk ci téere bi ci ñaari xaaj yépp xaaj bu njëkk bi seetal numéro yi
xatum juróomeel ab tàmbali mi ngi jëm ci yaatu am xelam radiyallahu anhu xatum fanweer aslëf ci kersaam radiyallahu anhu xatum fanweer ak ñett aslëf ci tabam radiyallahu anhu xatum fanweer ak juróom-ñaar aslëf ci sàmmoom radiyallahu anhu xatum ñeen fukk ak benn gëstu gu jëm ci fànnuk tasawuf xatum ñetti téeméer ak juróom sara maqamatil yaqin xatum ñetti téeméer ak fanweer buntu bu jëkk ba mi ngi jëm ci ak tuubam radiyallahu anhu xatum juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñaar buntum ñaareel ba mi ngi jëm ci ak muñam radiyallahu anhu xaaju ñaareel ba seetal numéro yi xatum ñaareel aslëf ci muñam ab xiif radiyallahu anhu xatum fanweer ak ñett aslëf ci ñàkk nelawam radiyallahu anhu xatum juróom ñaar fukk aslëf ci beroom radiyallahu anhu xatum juróom ñeen fukk ak juróom buntu ñetteel ba mi ngi jëm ci ak cantam radiyallahu anhu xatum ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñaar buntum ñeenteel ba mi ngi jëm ci ak yaakaaram radiyallahu anhu xatum ñeenti téeméer ak juróom ñeen fukk ak juróom ñeent buntub juróom-meel ba mi ngi jëm ci ak ragalam yàlla radiyallahu anhu xatum juróomi téeméer ak juróom ñeen fukk ak juróom buntub juróom benneel ba mi ngi jëm ci ak dëddoom radiyallahu anhu xatum juróom benn téeméer ak ñeen fukk buntub juróom ñaareel ba mi ngi jëm ci ak wàkkirloom radiyallahu anhu xatum juróom ñaari téeméer ak fukk ak juróom ñaar buntub juróom ñetteel ba ak bu juróom ñeenteel ba ci ñi ngi jëm ci gërëmam ak soppam radiyallahu anhu boo ubbi waatee yem ci photob Seexu Muhammadul Mustafa ibn Seydil Bashir mi nga xam ne moo digle liggéey bii yàlla na fi yàgg lool yàgg noo digal nu yàgg jëfe ndigalam ci barke borom Tuubaa képp koo xam ne dégg nga ci lu leerul itam na xam ne du ci ki ko bind du ci ñi ko firi ci man mii la waaye noo ngi koy jéggulu xatum benneel fi la téere bi tàmbalee ñu jublu ci bismillahi rahmaani rahim man sëriñ Basiru Mbàkkeem nu Seyxil Xadim mi taalif téere bii téere bu barkeel bii tudde naa ko minanal baaxil xadim ci melow dunduk Seyxil Xadim te nii it laa ko toftalee ab muqaddima te moo di ab tàmbali mi ngi jëm ci yaatu xelum sunu sëriñ radiyallahu anhu ci ak ndawam ak nañu ko binde ca ba muy gone akuk bari kersaam akuk njàmbaareem akuk tabam teg ca ak gëstu gu jëm ci xam-xamu tasawuf teg ca sara maqaamay wóolu ya teg ca juróom-ñeenti bunt yu ñu toftale ca maqaamay wóolu ya nga xam ne juróom-ñeent lañu ndax moom sara ay biram du yomb mukk ci lu dul tudd maqaama ya ak seeni xaal ndax moom ci ñoom rekk la dund ci ñoom rekk it la doon jëfe kon nag li may bind ci moom lépp maa ngi koy saraaye ca maqaama ya gannaaw laltaayalu maqaama ya ak xaal ya laltaay gu néew ni ki ko gaayu baax yi baaxoo defee tànn naa nag ku ñuy wax Abu Taalib binil Makki yi toftalee woon ca téeréem ba tudd xóotul xulóob ngir la téeréem boobu doon ndeyi fànnuk tasawuf te ca la ñu jëkk saraaye tasawuf saraagu leer ak ngir la nit ñu am ña xam-xam sukkandikoo ca moom ku mel ne sëriñ ba ñu wax xasaaliyu ak ña mel ni moom ndax abul hasan saasaliyu radiyallahu anhu wax na ne xóotul xulóob muy téere bii dana joxe ak leer ihyaawu ulumi diin itam dana joxe ab xam-xam kon nag nii lay demee bunt bu jëkk ba mi ngi jëm ci tuubam bu ñaareel ba ci muñam bu ñetteel ba ci cantam bu ñeenteel ba ci yaakaaram bu juróomeel ba ci ragalam yàlla bu juróom benneel ba ci dëddoom bu juróom ñaareel ba ci wàkkirloom bu juróom ñetteel ba ak bu juróom ñeenteel ba ci gërëmam ak soppam ci yenn bunt yi nag dana ci am ay taqale ak ay nettali teg ca ak matal bu jëm ci seere ñu mag ñi ak kilifa yi ci ulamaaw yi wàllu yi ak sëriñ si waaye nag karaamaam ya di xar baax ci wéral ay ragg ak saafara ay tawat ak soppi ay biir ak faj ay xaajo ak feeñal yu nëbbu yooyu ñoom beraluma leen seen buntu bopp ndax ñoom mëneesu leen a takk waaye nag danaa masal ki jàng téere bii tuuti ci ñoom rek ci biir téere bii ngir barkeelu ci tuddam waaye koo xam ne bëgg naa matal lenn ca yooyee na dem ca téere ñenn ca suñuy àndandoo ku mel ni sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ak sëriñ Mokhtar Bintaloo waaye nag matal leen yépp moom xalima yi mënuñu ko bind doontele géej yi ñoo di seeni daa itam noo ngi toll ci xatum juróomeel lii nag ak mosal la rek ci yaatu xelum sunu sëriñ radiyallahu anhu am xel ak leer la gu tedd gu bokk ci sunu boroom moom nag jikko la ci nit ki waaye dana dolliku ci barik jëfandikoom ak barik ak seeteem su ko defee ñu tudde ko xel mu ñu fàggu amaana xel may jokk nag yaatu lool ci lenn ci nit ñi te fekk sax muy gone waaye ci baaxuk am xelam akuk gaaw a déggam akuk ñawam niki loolu amee ñeel ku ñuy wax ibnu subayri ba ko amarum ñul xataab rombee mook ay gone ñuy fo ñoom ñëpp ñu daw ku ca dul abdullahi omar daal di koy jàpp
ne ko waaw lu tax dawuloo ànd ak sa morom yi mu ne ko yow buurub jullit ñi man nekkuma ci lu wóorul ba mu tax ma di la ragal te yoon wi itam xatul ba may topp ngir yaatal la xoolal lii tontu lu rafet te jot nan lay jógee ci koo xam ne weesoogul ati di fo ci ay yoon yàlla wax na ne wa ma yaqiluha illa alaalimuuna dellu waxaat ne ayatun li qawmin yaqiluuna dellu waxaat ne am lahum qulubun yaqiluuna biha dikk na ci addis itam ne naka yonentam bi sallallahu alayhi wa sallama wax na sayidina aliyun ne ko yàlla daal bindul mbenn mbindeef mu gën a tedd xel fa moom dikkaat na ci addis ba tey ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxaat na ko moom aliyun ne ko bu fekkee nit ñi ñi ngi sàkkoo jige yàlla ci xeeti topp yàlla yi yow na nga ko sàkkoo jige ci sam xel ñëwaat na ci hadis ba tey ne yaa aba dardaa i fexeel ba dolli ko am xel kon da nga dolli ko ak jige sa boroom mu ne ko maa ngi lay jot ci sama baay ak sama yaay ana fan laay jële am xel mu ne ko wattandikul yu ñu xaraamal te def farata yàlla yi kon nga daldi doon boroom am xel nga teg ca nag dinaa fi laa ci jëf yu baax yi kon nga dolliku ci àdduna am xel dolliku itam ci sa boroom ak jige dolliku ci moom itam ak tedd nee nañu nag ku am xel daal mooy ku xellu ndigalul yàlla akuk tereem loolu nag la ko waral mooy xam-xam yi nga xam ne xam-xamu xel lañu benn ñuy xam-xamu diine wala xam-xamu àdduna te kattanu xel rekk nag munta boole yaar yépp matale kon nag du mën a ñàkk am ca ñoom ñaar boo xam ne moom ngay lëngal wëlbatiku jëm ca te boroom xel dëgg nag mooy koo xam ne dafay xàmmee la gën ak la ñu gën te muy bëgg fàww nag la gën te àllaaxira moo gën àdduna te moom du jeex kon nag ku am xel mooy ka gënal àllaaxira ci àdduna la gën a bari nag kem na mu muuse ci fexe am loolu mu bëgg rek ne lay ñàkk yewoo ci safaanam loolu moo tax mu wax ci hadis ne ñu ëpp ca waa àjjana daal mooy ña yewuwul la mu ca jublu nag moo di ci mbiri àdduna noonu la ko xasaali yu firee ca téeréem ba ñuy wax ihyaawu ulumuddin koo xam ne daal gënal na la dul jeex ca lay jeex te di sawar ci fexe koo am ak ci dajale ay jumtuwaayam boole koog di doya di ngirug des ak ñàkk yewu ci yëngatu ngir am lee nga xam ne dafay jeex kooka moo di ka am xel dëgg fa boroom xam-xami alaxira ya ci loolu nag ngay xamee yaatu xelum sunu sëriñ radiyallahu anhu ngirug dëddoom àdduna akuk doya dalam ko ci ndawam ak ci magam akuk woyofalam ay musibaam ak i balaam noo ngi toll ci xëtum juróom-ñeenteel sunu sëriñ bi diirub ba mu xàmmee ndey joor ak càmmoy ak njum mësula am ci moom mukk wala ak tooñ kenn ba ci ndeyam ak baayam sax dégg naa ne daal moom daf daan beru faw sëgg rek du tawat dara du togg kenn coono lépp lu ñu ko digal sant ko loola mu daldi cay wéy du weranteeg kilifaam mukk yaayam bi tedd ja sunu maam jaara itam doonan na ko baax ku fegu ku am diini di ko bari ay julli ak i sarax ak koor di ko bàyyi boppam ak boroomam di ko taxaw temm ci warteefi diineem digganteem ak boroomam ak digganteem ak sëriñ ba di imaam ba nga xam ne mooy boroom këram moom soxna su tedd soo sii nag doonan nag ku daan yar ay doomam ci mbañum rus ak diine akuk laab daan na bari itam lu mu leen di nettali jëfi ñu baax ñi sunu sëriñ bi nag ci ñawam ak jukkoom ju mucc daan na déglu nettali yooyee te di ko wattu te di leen jéem a jëfe kam la mu ca àttan te booba sax àggagul ci xàmmee ba kenn ci samay bokk ku ma doy sax nettali na ma man sëriñ Basiru ne moom sunu sëriñ bi mas naa fekk benn bés soxna si muy wax naan ñu baax ñi daan nañu def bu guddee ñuy jóg di taxaw loolee mu dégg nag tax mu mujj di def saa su guddi gi lëndëmatee rek mu jóg te booba sax demagul ab jàngu waaye day génn dem ca péncam dëkk ba moom rek di taxaw guddi gépp ngir bëgg a aadawoo aaday ñu baax ñi ni mu ko déggee xoolal ji yërmande di jóge ci sunu boroom dem ci sunu sëriñ mi ngi tàmmaloo def lu baax te sax yàlla sant gu ko noonu la woykat ba ñuy wax bu Busayri waxoon te yonent alayhi salaatu wassalaam ne alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakasa nujabaa'u nee ca ba muy gone la miinoon ak topp yàlla akuk jaamu akuk wéet te ku nar a baax noonu lay mel mësula ñàkk a nekk ci loolu lépp lu mu dégg ñu di ko tagge ñooñ yàlla mu di ko jéem te booba ma nga fa ndeyam ak baayam ak ay bokkam te am na ci ñoom ñu ko mag ak ñu mu mag waaye daal mësula tumuranke mukk te mësee fu la jàpp ci moom lu wuteeg ay teggiin mësee su ko nettalil itam am mer wala ab xuloo wala aw werante li mu daan def daal moo di fu mu toll rek ma nga ca mbirum boppam wala muy wéet ngir jaamu yàlla ka ko yoroon ba muy gone nettali na ma man sëriñ Basiru ne dara ci gaar gone ci jooy ak i fo daawu ko gaar ak lu mu xiif daan na def ca ba muy nàmp ba muy xàmmee
saa suñu rombee ak moom ci barab bu ñuy moye wala ab géew bu ñuy foye di baji ak a féqu ak batarñiku gu metti goo xam ne danañu ragal mu wàññi ko dara li feek ñuy jógeeg moom ca yoon woowee dem ci weneen ba mujj sax ñu xam loolu ci moom ka ko yoroon ba tey daan na nettali ne moom sëriñ bi gannaaw ba mu wàccee nangootula tëdd ca lalu soxna sa dafay toog rek ca jullikaayum néeg ba li fekk mënante wuñu ko ci jële ko fa ba mujj sax ñuy sikki sàkka ci nitam gu sottiwul ndax wóote gi mu wóoteeg nit ñi te nga xam ne miinuñu ko ba mu màggee tuuti nag te ñu tàbbal ko ca jàngu ba mu daldi jubale yitteem jëpp nag ci jàng rek du tàqalikoog àlluwaam du werante ak gone ya itam ñu daldi yewwu nag ci xàmmee lay teqalee xelam ku yewwu ak ku dese ci wattandikoo luñ tere ak ñàkk def lu ñu digle ñu daldi xamit ne ku dese daal moom bu sàkk lu baax jotee wala daw lu bon ak doya dem daldi feeñ ndax daf leen di jaawale te du mën a ràññet la ci xelam yaar yu bon la ca yées ak yaar yu baax la ca gën te ñu fekk gone gii du deng mukk ci soobu yoonu yiw te kenn mënu caa jot ak góorgóorloom ak farloom te du jekki mukk géew safaan ñu daldi xam nag ne ndeke woo am na luy niru ak dese te ak lewet rekk la am na luy niru ak gàtt xel te ñaw rekk la am na luy niru ak ñàkk yewu te fekk am xel rekk la gaaf ga ñu doon gaafu ci moom nag daldi wëlbatiku di ak gaat ngawu baayam bu yewu ba nag daldi tàmbali di ko seetlu gu nëbbu ca diggante bokkam yu baax ya léeg-léegaa mu yónni ko ci baayub taxam bu màgg ba ñuy wax Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mooy nijaayi yaayam ngir di ko seetlu rek léeg-léeg itam mu yónni ko ci nijaayam dañuy wax Mouhamadou Bousso mi nga xam ne mooy xaritam bu tedd ba te moom Mouhamadou Bousso doonan na sëriñ bu màgg di boroom xam-xam bu bari ay xeeti xam-xam di ku yewu di ku laab ab xol di ku rafet ay jikko di ku ñu gërëm ay meloom ba mu nekkee ci loolu ba xaw a nekk mag nag mu daldi ñoddi boppam nag jëm ci baayam bu tedd ba ak yéemam gën faa feeñati lii lépp nag dafa bokk ci liy tegtale xelam mu mat ca ba muy gone ci nañu ko binde ndax ci xel rek la gënante di sosoo ak gën yitam ci lay juddoo noo ngi toll ci xatum fukk ak juróom benn bokk na ci seere yi taxaw jonn di seere am xelam sax gi mu sax nii ci jikko ji mucc ak sopp gu tar goo xam ne bind la ci moom mu sopp ko mbooleem xam-xam yi aku gaaw a xamam ak yombum njàngam ndax mësula tàmbali benn téere te ànd ko kenn ca waa jàngu ba moo xam mbooloo lañu moo xam kenn waaye moom dana xam bindam ba wëlbatiku di leen ko xamal ak a leeralal dégg naa ne sëriñ imaam Madi Maam Mor Anta Sali doonan na ku gaaw ak jàngale ba noppi bañ lool ku koy baamu ak a laajaat gannaaw yoon wu jëkk wa te sunu sëriñ moom daf ko rusoon lool te wekk ko su ko defee bu jàngee ba noppi rek day daldi dem beru di toppat bindam moom rek di ko jéem a xam su ko defee yàlla daldi koy wubbi mu daldi koy xam ba delluwaat di ko leeralal bokki taalibeem yi mu bokkal di jàng te seen jànguwaay boobee bokkoon na ca jàngukaay bi yëgg na bari ay jàngkat mas naa koo dégg nag moom sunu sëriñ mu naan mbooleem ña nekkoon ca jàngukaay ba amu ca kenn ku tolloog man ci xër ci xam-xam ak amal ko ku dul jenn waay ju bokk ci waa Lappe kooka nag Balla Maam Touré la tudd moom daal man ak moom noo yemoon yitte ci amal xam-xam li ma ko jiitoo woon daal moo di dama koo ëppoon ak sàmm waaye moom it daan na ma ci roy man Serigne Bachiru nag ma ne feeñal gi mu feeñal ak gënam ci waa jooji ak laa biire la ci nun ci dinu xamal ne xam-xam ak leer la goo xam ne du mën a ñàkk ci ki ko bëgg ak sàmm goo xam ne mooy dox digganteem ak pëndub lënt ya ndax leeram gi mën a leer naññ te sax dakk ndax sunu boroom wax na ci alquran ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan noo ngi toll ci xëtum fukk ak juróom-ñeent bokk na ci seere matuk am xelam jëfe gi mu daan jëfe li nga xam ne moom la xikmatu laaj ca ba muy gone gu ndaw ak ba mu nekkee mag te sax ca ba faw ci ay jaamu yàllaam ak jëfanteem ak nit ñi lu jafee xam lu ne ak ñawam dana ko leeralal te fàttalikoom dana tax lu mu xis xam dootu ko fàtte muy cib xam-xam wala xabaar bu baax daanaka daal mësula fàtte dara daan na faral di waxtaane ay mbir yu xewoon ci moom te nu fekke ko wala meneen mbooloo mu dul nun fekke ko waaye kenn dootu ca fàttaliku dara wala lu tuuti la cay fàttaliku waaye moom daal du ca bàyyi lenn lu mu fàttalikuwul moo xam lu rëy la wala lu sew ak wattoom xam-xam itam noonu la mel mësula wattu benn téere te gannaaw ba mu fàtte ko mas na maa toog ak moom benn bés téere bu ñuy wax Nasmu Tashil te ku ñuy wax Ibnu Buuna taalif ko nekk ci suñu diggante te booba ma nga ànd ak ay takkam ak i seereem mu ne ma téere bii dama ko wattu woon te jamono ya ma koy jàng moog seere yi ci nekk yépp ba man koo tari
ci fan yii nag dama doon nemmikuwaat sama mokkal googee ba xam fàtte naa ca dara wala déet ma toog di ko tari waaye ndeke woo ni mu meloon la mel ba tey te booba kat néewaane ku koy mokkale noonu yi ca waa jàngukaay ya lii nag te jamono yi may wax booba li nga xam ne ca la nekk ci soxla ci ay topp yàlla ak i bind ak i taalif ak jubbanti bindeef yi ak taxawu leen ak lijjanti seeni bir ak a nemmeeku biri gan ñu bari ñi fi nekk mu doon ay yitte yoo xam ne daal buur ya gën a màgg sax mënuñoo lijjanti la ca gën a néew waaye nag ku nekkal yàlla yàlla nekkal la jeex na tàkk ci boroomam des nag ak moom rek boroomam wuutu ko ci boppam ak ay jëfam ak ay biram wattu ko wattul ko amul ak càggante amulu fàtte dégg naa ci sama mbokk sëriñ Muhammadul Mustafa ak ci sama baay sëriñ Masamba ñu wax ne moom sunu sëriñ wax na leen ne wattu na ay téere yu bari ci xeeti xam-xam yu bokkul yi ci ay tawxiid ak tasawuf ak ay ñaan ak fiqh nekki téere bu ñuy wax ibnu ataillahi ak bu ñuy wax dalailul xayraati ak nafhu tiibi ak risaala ak lu mel ni taalifi ku ñuy wax sànnoosiyu naka noonu it téere bu ñuy wax muxtasar bari na lum ca daan waxtaan di jàng ay jumla yu bari di ko tegale ci ay barab yu bokkul di ko taree noo xam ne daal ku ko mokkalul du ko man li doy seere ci loolu sax mooy taalifam yu am yi njariñ lool te gàtt ci ak gàttal daal moom sunu sëriñ bi radiyallahu anhu kéemaan la woon rek ci wattu ak xereña alxuraan ak hadiis nag ñoom moom moo di seen ndab moo di it mànga sinu seeni mbóot moo di ballukaay seen xam-xam itam muy ci xereñe muy ci firi ña koy déglu daal dana leen sottil xeeti xam-xam ak yu nëbbu ci ñoom ñaar noo ngi toll ci xëtum ñaar fukk ak ñett bokk na ci matuk am xelam ba tey bari gu nit ñi dikk fi moom bari nañu ko mu di buur yu mag yi ak buur yu ndaw yi ak boroom xam-xam yi ak wàlliyu yi ak taalibe yi ak ñiy siyaare si ak ñu doyadi ak miskin yi ak wax ju bari jeeg coow li ak xat-xat loo gi nit ñu bokkuñu ay aajo bokkuñu ay bir bokkuñu ay melo ñi ngi koy xat-xatloo ca buntam yi guddeeg bëccëg noor ak nawet te moom li di soxlaam moo di taxawal julli yi juróom ak seeni naafila di ko def faw doon ilimaani jàkkay mbooloo ma ak bind mu sax dakk ci tagg yàlla ak yonentam ba alayhi salaatu wasalaam ak sant ko ak wéetal ko rek jeex na daan nanu faral di génneel ci bind yooyu ci wenn weer rek loo xam ne daal daa nanu waxtaane naan lii daal fukki nit ñoo xam ne seeni xalima du fendi benn yoon sax mënuñu koo bind te moom booleeg loolu lépp du tax mu jaawale jenn xaajo ak moroom ja du tax mu yeexe def itam menn mbir ci waxtu wa mu ko waree def te du jaxasoo ci moom it menn mbir ak moroom ma du yeexe benn dig bu mu dige woon itam wala ab daal moom daal te dëgg rek lees di wax ja Abu Nuwaasin wax ja waykat bu ñuy wax Abu Nuwaasin waxoon daal dëgguwul ci kenn gannaaw ba yonent ya jàllee ak sahaaba ya kem ni mu dëggoo ci moom radiyallahu anhu moom Abu Nuwaasin nag dafa waxoon ne laysa ala llahi bi mustankirin an yajmahal xaalama fi waahidin doonul lu jombe ci yàlla daal li mu taqalee ci bindeef yi yépp mu boole ko ci kenn nit ana foo dégg menn xel moo xam ne sell na selluk mën a lijjanti fukkeelub asakay lii te du nëx du doyadi ana foo gise xol boo xam ne dana mën a ëmb lii te du banku ngir tiit waaye nag ku nekkal yàlla dey yàlla nekkal ko ndax moom radiyallahu anhu dog na ay gàllankooram ak ay téqam yépp jafandu nag ci boroomam yëgul mukk lori ay noonam ak fu man di àgg ci metti mësula séentu it njariñi ab soppeem ak nu man di toll ngir ragal boroomam ak wéttalikoo ko déedéet sax ngir jeex gi mu jeex ci moom dara desul ci moom lu dul boroomam fu man di nekk itam ci boroomam la waaye du ci keneen ngir moom la itam waaye du ngir keneen boroomam itam daal di doon ak déggam di ak gisam di ab loxoom daal di def ab xolam itam mu di ak ngangunaayam ndax moomoom bindeef yi moomoom mbir ma kon moom sunu sëriñ moo ëpp nit ñépp am xel ci wóorlu gi mu wóorli ndigalu boroomam ak sunaas yonentam sallallahu alayhi wa sallama ak wóorliku gi mu wóorliku ci ñoom yonent sallallahu alayhi wa sallama daal dinay doon imaamam te moom kat mooy àndandoo ju baax ja nit ku nekk nag kam bëgg lay àndal moom sunu sëriñ nag doonoon na jàmbaar joo xam ne du jàng du yéem boppam du jàgg du yéem boppam du rëy rëylu di ko sori ak doyadi ak torox te du xam lu di ak rët wala ak tiit bokk na ci seere yi ak njàmbaaram baax gi mu baax ak jàmbaare gi mu jàmbaare ak mage gi bakkanam mage ak lewet gi mu lewet ak bale gi muy bale te boole koog ak raglu akuk wegu gu ànd ak nooy akuk bale akuk def ndànk akuk wann meram
doonoon na itam ku bëgg mbir yu kawe te bañ mbir yu suufe niki loolu dikk ci hadis mu ne yàlla ku bëgg la mbir yu kawe ya te bañ mbir yu suufe ya daan na yenu yu naqari ya te du ko tax a rëng-rëngi xew-xewi àdduna yu tiis yi itam daanañu dal ci kawam waaye dañuy dellu gannaaw rek ànd akub doyadi doonoon na ku kawe it daan na laxasaayul mbir yu rëy ya di xotti te kiiraayi tartar ya bu ko wóoree ne la muy wut ma nga ci seen gannaaw daan na yenu ay metit yu bari lool di jànkonteeg ay tiit yu rëy boole koog ak lewet akuk dal ba tax wenn jeexitu metit wala njàqare du feeñ ci moom menn mer itam daaw ko yëngal lu dul mer mu jëm ci yàlla daan na yenu coono bu metti te xamul sax lan mooy sonn la di noflaayam daal moo di ak notam ak am lam bëgg am gu bir la di bànnee xam itam moo di jëf ju sax dàkk ci xolam ak jëmmam ku tabe woon la ku mën a joxe bu xiwal ñëwee te di ku mën a muñ ku dëgër saa bu nattu dikkee daan na sutaxal xat-xat ya te du faale bakkanam te ci biir lii lépp nag da koy booleeg tënku ca la nga xam ne moom la yoon sàkku te rafetal ko te yàlla mu koy mi melale ko tànnee fi jaamam te gërëm ko noo ngi toll ci xëtum fanweer lii nag as lëf la ci kersaam radiyallahu anhu bokk na ci ak bari kersaam radiyallahu anhu ne daan na faral di fekk ci biir këram nit muy yàq mbaa muy dugg fi barab ngir tooñ te moom la muy def lu mu bañ la waaye bu xamee jëmmi kooka te kooka gisu ko day daldi wëlbatiku ndànk ci nëbbu ba kookay génn su ko defee nag ngiruk war a digle lu baax ak tere lu bon rawanti na ca àqam ak ñoom nag amaana mu dajale nit kooka ak ñeneen nit gaaral goo xam ne ñoom ñépp la koy boole waaye kat defan moom dana ca xame bu fekkee am na ay nopp te du dolli ca loola dara ni mu daan wattandikoo derub jàmbur nag moom booye boo nga waxtaane ko dara nekku ca àggoon na ci tere jiw ak rambaaj foo xam ne amul kenn koo xam ne ñi mel ni caa dugg fa moom ak kum man di doon ba la ñuy wax ne du jëwug araam sax maanaam ngay waxtaan ak sa moroom ci lu nekk ci nit ku nekk seen diggante te jubluwoo ca jëw jubluwoo ca di feeñal ak wàññikoom moom daawu ko jige te kenn du wax ak moom ci nuroog yooyu jëw ak rambaaj daal moom daan na rëyal seeni biir lool te di leen tere itam ci ay xutbaam ak ay leetaram ak ay dénkaaneem dégg naa ko muy wax ne deri yonent ya ak wàlliyu ya ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam nee na ñooñi seeni der dañu ko tooke ba tax na wax ci ñoom lu ñaaw moog naan tooke juy nàndale ñoo yem daan na faral di baamu ñaari hadis yi itam hadis ba wax ne al muslimu man salima al muslimoona min yadihi wa lisaanihi ab jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañu ci ab loxoom ak làmmiñam ak hadis ba wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut koo xam ne gëm na yàlla te gëm bés bu mujj ba nay wax lu baax mbaa mu noppi daana leen di fàttalee it ñoom ñaari hadis yi te saa su yëgee ci biir wax ne am na ca luy niru ak jëw wala ak rambaaj rek mu dal di tere jooja wax fa saasa noo ngi toll ci xëtum fanweer ak ñett lii nag as lëf la ci ak tabam radiyallahu anhu tabe daal moom ak joxe ak maye li nu ci wax moo di ne naaru góoram yu baax ya mu daan am ak tànneefi alalam yu sell ya amu ci lenn loo xam ne daan na rëy joxe fi moom xolamit du ko xiir ci lenn lu dul joxe ko daf daan dundale te mu woyof fi moom toyy te daan joxe li mu yor doon tele bu ko joxee jeexal daf daan jaayu ngir def lu baax te daan sigare ngir tabe am na benn woykatam bu baax bu ñuy wax Muhammad ibn Muhalla wax na ci moom ci xasida gu mu koy tagge ida tassa lil mahrufi wartaaha lin nada wa ahta ata as-samhi xayril muannabi fa da'niya min ma'nin wa kahbin wa hatimin wa min haramin da'ni wa alil muhallabi nee saa su gësamoo ngir def njekk te mu sigare ngiruk tabe ba maya mayuk tab bu kendul yedd kon bul ma tuddal ka ñuy wax maanu mbaa kaab mbaa hatim mbaa harim mbaa ñoñ muhallab ñooñi nag ñu siiw ci tabe lañu woon ci arab yi maanaam bul ma waxal seeni wax ndax kii moo leen di gën a tabe moom daal radiyallahu anhu àggoon na fees di àgg ci tab bokk na ci tabam jox gi mu joxoon baayam ba métiem te booba amul dara te tabe ca la nga tedde moo kawe tabe ci sa teraanga loolu nag moo tax ba nayatul ci lenn lu féete suuf loolu ci kuy sàkku ci moom wala ku koy laaj wala ku koy siyaara wala ku mu war a jox daan na bàyyee keneen aw ñamam ci jamono boo xam ne dencul lenn lu dul moom daan na joxe mbubbam it te fekk amul lu mu sol lu dul moom daan na joxe aw naaru góoram te fekk amul lu muy waaja lu ko moy daan na maye ay téeréem itam te fekk na amul lenn lu muy sukkandikoo lu dul ci ñoom
daan na joxe mbayam it te fekk dencul dara lu ko moy loolu lépp nag ngir jëmmi boroomam ak daarlu gu mu daarloo ca la nekk ci kàttanam ak dëddu gu mu dëddu lu dul moom wuuteeg saytaane te moom saytaane da koy dël ak ñàkk di ko digal lu ñaaw te dëppoog yàlla te yàlla moom da koy dël ak njéggal gu jige ci moom ak ngëneel te yàlla moom ku yaatu la ku xam lépp sunu borom nag daldi koy musal ci saytaane soridal ko itam ak ñàkk ak ñaawteef defal ko it la mu ko digoon muy ak njéggal gu dog ak ngëneel lu yaatu moom sunu sëriñ joxoon na addiya baayam métiem te moo di bind yàlla daldi koy dajaleel métier yépp ak ñi leen métier woo ñu di ko liggéeyal lu ko soob ci ay mihrab ak i jàkka ak i jumtukaay ak i liggéeyukaay kenn ku nekk rek la koy dégloo lay sàkku bokk na ci ak tabam akuk mën a joxeem akuk baaxam akuk réyu itéem sàkk gi mu daan sàkkoo xam képp ku ñuy askan ci wilaaya wala ñu xam ko ci xam-xam ak jokkoo gi mu daan jokkook ñoom ak rafetal gi mu daan rafetal jëme ci ñoom ak jox gi mu leen daan jox alalam yu bari ya nga xam ne dañu ko daan jóge ci wet gu nekk te bari lool te moom ni mu dëddoo alal yooyu Hajjaaj ibnu Yuusufa sax dëddoowu na tabaalata du leen denc du leen woomloo radiyallahu anhu wa ardaahu xanaa amin noo ngi toll ci xëtum fanweer ak juróom-ñaar lii nag as lëf la ci ak sàmmoom radiyallahu anhu bokk na ci sàmmoom nag radiyallahu anhu génn gi mu génnoon ci lépp loo xam ne bokk na ko kenn bàyyee ko kooka ci xol bu sedd ngir doyloo yàlla ak wàkkirlu ci moom bokk na ci sàmmoom ba tey bàyyee gu mu bàyyee woon magam ja ak nijaayam mbooleem jaam yi góor ak yu jigéen ya nga xam ne bokkoon na kook ñoom ñaar bokk na ci ak sàmmoom ba tey wattandiku gi mu wattandiku woon dëkke wala beye ci suuf sa nga xam ne dañu ko bokkoon donn ci seen maam Muhammad mu mag ma ak sanc gi mu sancoon këram yu barkeel ya ci ay àll yoo xam ne mëseefu koo dëkk ci lu nu xam mu def ko ngir jaamu yàlla rek ak ya ànd ak moom bokk na ci sàmmoom ba tey li ma kenn ci taalibeem yu mag yi nettali ñu di ko wax ma xarija ne daan na leen di wax naan leen yëfi jàmbur day bu leen ko jige te di leen ko wax ak a waxaat te booba ma xarija mooy jawriñ ja bokk na ci ak sàmmoom ba tey ne mas na maa gis benn bés jaamu kenn ci taalibe yi dikk fa ànd ak taalibe yi ay fan di liggéey gannaaw ba ñu wax ko nag ni mu demee ndax taalibe bii de ab sangam daf ko bokk ak ñeneen ci ay bokkam te ñooña digaluñu ko dikk ga sunu sëriñ daldi wax murid ya ne leen ko na ñibbi ci ay sangam te gannaaw lii bu leen nangoote kenn ku mel nii muy dikk ci yéen te na ngeen seet bés yi mu fi am ngeen xayma ko jox xayma ja ay sangam loolu nag daan na bari lool lu mu koy def daan na teengal lool lu mel nii ca ñu am ay mbooloo te di ay taalubeem lii nag damay fàttali rek wattandiku biir gi mu daan wattandiku ak fugloon téem danaa la jox menn misaal rek moo xam ne ca ngay xiyaase la ca des lépp loola nag moo di daawul nangu mukk ci waxtu woo xam ne jooxe farata jot na ñu di ko defal dara lu dul gannaaw bu ñu jooxee farata ya ba mu wàcc leen ba taalibe yi daan nañu def bu ñu nekkee ci liggéey ba ñu taxawal julli kenn dootu yëngal dara lu dul gannaaw bu mu jullee ba noppi bu fekkee gan gu ñëw wala kuy doog a dikk fa moom dafa xamul aadaam ci loolu ba tax mu def dara ci waxtu wa ñu waree julli ba ñuy noppi loolee mu defoon da koy yàq bu jullee ba noppi nag ñu doog koo defaraat bu dee ci bëccëgu weeru koor it naka noonu képp ku wóorul rek du ko nangoo def loo dara te daanu la andil jamono ya ñuy wax ca maqaamaay wóolu ya loo xam ne dana la xamal lenn ci jubloom ndéem soob na yàlla mu kawe mi moo di ka nga xam ne mooy borom tawfiix moo di kiy gindee ci xéewalam itam jëm ca jubug yoon wa